mais fu nakate fu nag ñun soppee Mame Ndiaye savon yi la mayoon Mame Ndiaye rëccu wuñ ko fu yaa am fulla góor dëgg day am fulla sa jabar bu tooñee nga faral ko buñ ko tooñee nga faral ko sa wax du bëri mais fu ki yetti ak ci Sëriñ Tuubaa wuy ma nag fu gis nga wax ñeenti yii la kii wax ngir yëkkati boppam kii wax ngir yëkkati ñi koy déglu kii wax ngir li muy def ci poosam kii wax ngir fen ñeenti yooyu nag nekkul ci yow léegi nag fu am na wax yoo xam ne nag noppi mooy seen tontu fi mu ne da ngeen a nekk ci wayaas te wayaas ànd ak wax ju bari fi mu ne nag li ma bëggoon mooy ngeen tëj débat bi nekk ci seen liggéey te ñibbisi la ma la waxoon nag diggante Mame Ndiaye ak maman yow yaa ci war a mën a dox jàmm ba ñoom ñaar ñu nekkaat ci seen jàmm boo ko defee sa ndam la de bu weesoo loolu de ni nga ko defee nii baax na del wax benn yoon ci at mi foofu